jullit fépp fu mu nekk mën na am ay tiyaaba yoo xamante ni buñ ko wonee buñ ko fayee bés penc loolu mën na sabablu yàlla yërëm ko ci dugal ko ci aljanna. mooy que ni yaa ngi nii di dawal wala boog yaa ngi fi ngay liggéeyee da ngay ñëw wala boog mécanicien nga wala tey wala loo mën a doon mooy bul fàtte mën nga fa am ay tiyaaba ay milliards ci ay tiyaaba ci lan mooy wax astaghfirullah mooy bi ngay dawal ni di tudd yàlla lu bari astaghfirullah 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 al-azim min kulli dhanbin wa atubu ilay la ilaha illa allah gis nga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammad allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammad la hawla wala quwwata illa billah. gis nga lii nga koy wax yaa ngi dawal wala yaa ngi liggéey wala boog yaa ngi tëdd sax wala yaa ngi dox mooy nga am ci ay tiyaaba yoo xamante ni leer lay nekk ci yow mooy sa biir bàmmeel waaye bés penc mu nekk lu diis loo xam ne buñ ko tegee sa balance jëf ju baax wallahi di nga kontaan te mën na sabab lu yàlla yërëm la dugal aljanna. kon yàlla nee na nañ koy tudd bu ñu taxawee bu ñu toogee ak bu ñu tëddee kon buñ ko fàtte yàlla na yàlla yërëm ñu xare ñu aljanna ñun ñëpp daal di ñuy musal ci fitna ak bala boole ñu ci ay xaritam allahumma amin ya rab.